chaîne YouTube Asrar. chaîne YouTube Asrar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax rawatina ñi nga xam ne saa su ne ñu ngi topp vidéo yi di ko aimer te di ko partager su ko defee nag ñu ñëwaat ak yéen ci secret bu am solo boo xamante ni benn su ndaw moo ko bind ci commentaire wax ne dafa am koo xamante ni moom lañ doon bëgganteel waaye ñoom ñaar bëggante gi am na ci seen diggante ba pare waajur yi daal di lànk bañ ko may léegi nag loolu ci leen bëgg a indil ak labiré képp koo xamante ni da ngay bëggante ak nit te bëggante ga nekk bëggante goo xamante ni yéen ñaar yàgg ngeen loolu ngeen bëgg a sëy waajur yi lànk ci xeebaate wala ci dara teg ko ci xeebaate wala teguñu ko ci raison yu wér daal yoo xamante ni moo tax mayewul leen waaye kii yorut xaalis ak kii lii laa kii laa yooyu moom duy taxaw ndax lislaam waxu ko su ko defee ci lañ leen bëgg a indi noob bu doy waar boo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi bëgganteeg doomu aadama muy góor gi muy jigéen gi wala sax nga nekk ci biir néegub sëy ñu lay xeex ba néeg ba sëy ba nar a yàqu soo ko defee yàgg sa borom kër nii ngeen di def yéen ñaar moom yéenay gën a juboo ci àdduna te kenn du dugg seen diggante kenn ku la nar a yàqal ak kooko nga bàyyi ko yow nga bàyyi ko ca bis boobu muy gën bu ko góor gi defee jigéen gi dina ko bëgg góor gi dina ko bëgg boo amee kuy dox seen diggante ngir bëgg leen yàqal yow kooku nga bis boobu ngay bàyyi kooka noob bu wér la boo xamante boo ko liggéeyee ci ñetti fan insha allah da nga ci am résultat kon ngeen topp ñu ci tableau bi ñu woon leen naka lañ koy liggéeyee insha allah bismillah mbokk yi lii mooy secret noob bi nag ci ñetti fan rek lay dox noob bu gaaw la dans 3 jours nga am résultat da ngay bind isaa jaa nasrullahi wal fathu nga ubbi faa gii ni ma ubbi def sa tur ak turam su ko defee yow mi nga xamante ne yaay nooblu nga nekk ci kaw ka ngay noob nekk ci suuf boo paree da ngay wut bëy comme ça fi muy tuuree ndox sawukaayu bëy loolu ngay wut nga dagg ko xool fi nga xamante ne bii tuur ndox fi la ndox muy jaar nga lem téere bi ba téere bi sew nga dugal ko ci biir tuurukaayu ndox woo bëy comme ça bëy buy tuur ndox fi nga xamante ne fi lay tuuree ndox léegi fi nga xam ne fi la bën bi nekk nii moom ngay ubbi ba téere bi mën faa dem nga bës ko fa bu baax ba téere bu dugg fa soo paree nga wut wëñ gu weex wëñ gu ñuul wëñ gu xonq nga jël wëñ gu weex gi lëmas ko ci ba mu daj nga jël wëñ gu ñuul gi lëmas ko ci ba mu daj nga jël wëñ gu xonq gi lëmas ko ci ba mu daj nga takk ko ba mu dëgër nga gas ba mu xóot nga jël lu mel na xeeru diis nga jiital ko ci nga suul ko seen diggante boobu kenn ku ko mën a yàq ci àdduna amut yow tamit doo ko mën a bàyyi moom du la mën a bàyyi diggante bi yéen ñaar da ngeen da ngeen ñàppante jàppante koo xamante ni bu dee da ngaa yaakaaroon ne waa ji da lay wor boo ko defee mënatu laa wor su ko waa ji defee boo ko naroon a wor wóorootoo ko wor bu diggante bi bu leen ab sëy am na ci ngeen dem ba ñi ngeen ci dem ay tribunal ak ñii naan na ko war a wàcceek waroo ko wàcceek nangam fayal ak yépp bu ko kenn xësee def yéen ñaar da ngeen mel ne mburoog soow képp koo xamante ne bëgg naa defaraat ab diggante bi yàqu woon na mu bëgg koo defaraat ñu mel ne mburoog soow ñoom ñaar mel nii na jël bii isaa jaa ngay bind faa gi ngay ubbi def ci ñaari tur yi wut bëy fi muy tuuree ndox biy tuur ndox fi muy jaar pax mu ndaw moomu ngay jéem ba mu ngay ubbi jël téere bi dugal ko ci biir wut wëñ gu weex lëmas ko ci ba mu daj nga wut wëñ gu ñuul lëmas ko ci ba mu daj nga wut wëñ gu xonq lëmas ko ci ba mu daj ba pare nga gas pax mu xóot jël xeer wu diis a diis jiital ko ci soo paree nga suul ko ba mu daj incha allah su ko defee lii mooy secret bi képp ko am yittey noob rek da ko mën a liggéey may nañ ko ci xol bi seddu gi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. chaîne YouTube Asrar. chaîne YouTube Asrar.